Cheikh mën naa wax ni révolution pire la def ndax bi mu ñëwee Fass te booba jënd jaam dafa xew te boo jëndee jaam ni ko noo tudd mu wax la tur bi ko baayam tudde dangay dindi tur wa ni ko Mubaarak nga tudd léegi seetal lool ni mu ñaawe ku jënd jaam rekk ni ko nu la sa baay tudde mu ni nàngam ñu dindi tur wa ni ko Mubaarak nga tudde léegi c'est-à-dire Mubaarak mu metti Cheikh ba mu ëpp bi yàlla commencé di dawal leeram ñépp wuti ko pour jël wérd ku mu may wérd rekk ni la nu sa papa mu la tudde nga ni nàngam mu ni la léegi Mubaarak nga tudd seetal boobu affaire mujj na boo demee kër boo nee Mubaarak téeméer wuyu kenn xamatul looy def ba ku ne turu jàmbur ba nga delloosi ko seetal boobu liggéey mubaarakunin tasxabhu wabnu mubaaraki wallaay ma nga ca Tijaan waaw ah comme ñoom nee ñu texet ak am xaalis a tax doomu jàmbur bu ñu jënd rek ni ko Mubaarak nga tudd léegi Cheikh it fexe ku mu may wér di ni ko Mubaarak nga tudd mujj dëkk bi yëpp tudd Mubaarak kenn ku ne dellu ci sa turu baay ah seetal loolu boobu révolution kenn mësu ko gis mukk Mubaarakun in tasxabhu wabnu Mubaarak wallaay ndeysaan moom mbiram dafa doy waar mësuma gis mukk mel ni moom xam nga ni Maodo fi mu toll ku muy daanu ci yow xaal am nga cër waaw te li mu waxal Cheikh Qutubi ala al aqtaabi la wax waaw Qutubi ala al aqtaabi gayra mukadabin id hakada amba nabiyu fa saddiqi waaw te bi mu koy wax aqtaab yépp a ngi koy déglu te bu nekkul woon dëgg ñu fàdd ko bañ a fàdd loolu mooy li ci ne moo tax silkul ambiya ak silkul awliya moo fi nekk silkul ambiya xatmiya bi yonent bi jël na ko silkul awliya xatmiya bi cheikh jël na ko yonent bi mu jëlee xatmul ci silkul ambiya xatmiya bi ba léegi benn yonent taxawul ci kanamam ni ko maa ko jël moo lay wan ni cëram la silkul awliya kenn taxawagul ci kanamu Cheikh ni ko maa ko jël ne am na fi ñoo am daraja ñoo xam ni bu loolu amul woon ba tey taxaw nañ ci kanamam wax ko waaw parce que Maodo du mbi fan dëgg-dëgg kon nag bu dee dem ba di daanu xaal ci Cheikh noonu di wax qutbi ala al aqtaabi gayra mukadabin id hakada amba nabiyu fa saddiqi waaw moom dafay daanu xaal ci cheikh bu métti métti ndax daf ko jaaxal sëñ Babacar Si dem na ci lu ne mu wax ko cheikh wax ni mooy sultaanu salatin wax ni mooy burhanul barahin moom it jaaxle rek ba mujj xamatul lu muy wax mu di ko wéy ci wolofal wallaay ndeysaan ndax jaaxle rek waaw naan wa cheikhu Ahmadu Tijaan mayam gësiw na ci réew ma sëñ Babacar ko way cheikh xutbul wujudi fa cheikh yàlla ko mayu maam yi waaw loo ci man ni yéen a ngi saalit de Serigne Alioune Gueye ni ma noon tey wallaay ndeysaan ba tax na silkul ambiya wa silkul awliya yoo ñaaña rekk fi nekk leneen nekk fi amul bu ñetteel kon nag yal na nu yàlla taas ci seen barke te yàlla tëbbunu ci seen leer